الحمد لله رب العالمين والحمد لله الذي أنزل القرآن في شهر رمضان فعظم قدره بذلك وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar dellu siwaat seen émission Al Bayaan ngeen baaxoo di ko am jeudi bu nekk tey jii ñu dellu seeg yéen spécial Ramadan tey ñi ngi ko jagleel weeru koor ku ne xam ne ne weer wi yegsi na ñu ngi woor weeru koor di weeru yërmande weeru barke waaw weeru barke weeru sutura waaw shahru sadaqa shahru tawba shahru silatu rahim shahru alquran shahru qiyamul layl weeru koor weer la woo xam ne bu yëgsee rek ruux yëpp yëg ne weeru koor yegsi na xol yëpp yëg borom imaanu billahi yëngatu mboolem jëf boo daan def benn tey da ngay yëg ne mën nga téeméeram wala mën nga junneem kon weeru tuuba ngi nii mbokk yi weeru koor weeru tuub la weeru saraxe la weeru jàng alquran weeru jokk mbokk weeru dimbali koo tane weeru jàppale jirim yi weeru koor daal mën nga ni lépp luy mbaax lépp luy yiw lépp luy teraangay àddina ak alaxira même bu amee ñu wax ne baatu dellu ci yàlla wax bu yàqu la waaye ndax am nga lu ko gën koo xam ne la yàlla santoon defoo ca dara la mu la digal defuloo ko la mu la tere bàyyiwuloo ko yow kay bu ñuy woote dellu ca yàlla yaa ca war a njëkk baatu dellu ci yàlla ku ko mën a xeeb mooy ka nga xam ni la yàlla dige ma nga ca maanaam la mu digle ma nga koy def dëgg-dëggi def ga la mu tere bàyyi na ko dëgg-dëggi bàyyi ga kooku day mën na yeddi nit ñi ci dellu ci yàlla mu wax ne kañ la ñu fa jóge waaye ki nga xam ne yow sam xel sax du dem ci yàlla sab xol du raf ba sopp yàlla yëngal ko say cër du lemu ba jaamu yàllaa ko lem sa àddina yépp sa bànneex nga topp xamoo lu dul àddina xamoo lu dul bànneex xamoo lu dul seytaane yow boo xeebee dellu ca yàlla foo jëm kon loolu mooy musiba wu rëy wi kon weeru koor nag occasion la ci xeetu yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuftaxu fihi abwaabul janna yonent nee na weeru koor dañuy ubbi buntu aljanna yi wa xulixat abwaabun naar dañuy tëj buntu safara yi safara tëj ràpp ajana tijjeeku kon nag mbokk yi weer woowu kay mooy weeru pukkariw ba pare ñu tënk seytaane ba nga xam ne doomu aadama day néew ma di juum ci weeru koor waaye bu juumee ci weeru koor ne yëg na bakkanam gañe na ko waaye sunu borom tënkal nañu seytaane ba activité am yëpp doxul dinañ ci ñëw léegi jëlee nañ ci Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu wax ne jëlee na ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne qaddanna shahru Ramadan yonent nee na weeru koor jub si na weeru koor jege si na law ya'lamu al ibaadu ma fi Ramadan la tamannat ummati an yakuna sanna mu ne weeru koor de benn weer la jubli si na waaye wallahi bu jaamu yàlla yi xamoon li ne ci weeru koor mu ne kon sama xeet yëpp daanu mébét koor gi au lieu ñu naan weer dañu naan at la aw kama qaal te loolu ñun xamewuñu ko koo xam ne mi ngi defi pexe pour koor du am kooku kay xam nga ne bokkul ak li yonentu wax ni xeetam bu nu xamoon li ne ci weer wii du nu ñaan sax naan weer wi mais dañuy mébét naan aka neexoon weer wi doon atu yàlla wu nuy woor parce que xam na li ci ne ci njëriñ ak i barke ak i ngëneel kooku du defi pexe pour nit ñi génn ci koor kooku day defi pexe
pour nit ñi woor nee na kon nag yonent yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam na ngeen xam ne anna sawma shahru ramadan farida nee na woor weeru koor farata la ala kulli muslimin wa muslima bépp jullit bu góor ak bu jigéen na nga yëg ne woor weer wi farata la ci yow segam amoo benn ngant maanaam benn feebar wala luy tere koor ajuwul ci yow na nga yëg ne woor weer wi obligation la ci yow da nga ko war a def nee na loolu nag ñi ngi ko jëlee ci waxu sunu borom subhanahu wa taala li mu wax ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun sunu borom nee na farataal naa ci yéen woor weeru koor waaw dama farataal ci yéen ngeen woor weer wi du ci yéen laa ko njëkke nag noonu laa ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon waaw farataaloon naa koor ci ñi leen jiitu woon yéen it farataal naa ko ci yéen loolu li muy tegtale mooy mën ngeen ko parce que ñañ ko gàlloon seen kaw ñu di ko def ay nit lañu comme yéen li ngeen di yëg la ñuy yëg li ngeen di def la ñuy def ngeen di lekk di naan di nelaw di yëg coono loolu la ñuy yëg te ñoom tenir nañ ko ba mu jeex kon lii ma leen teg mën ngeen ko laallakum tattaqun laalla bu jëmee ci yàlla yaqin lay teg buur bi nee na su ngeen defee koor gi nii ma leen ko santee sikk nekkul ci ne di ngeen am ragal yàlla gu mat sëkk waaw su ngeen ko defee nii ko yàlla waxee amul sikk sàkka di ngeen am leeru ragal yàlla ci seen xol amul sikk sàkka ne seen imaan dina yokk kon mbokk yi ku bëgg sa ragal yàlla yokk ku bëgg sa imaan di gën a dund na nga taqoo koor rawatina nag weeru koor wii nu nekk nga xam ne farata la ci jaam bi pour defar ay jikkoom suñu borom waxaat ne chahru ramadan ayyaamu maadudaat la nee na weeru koor ay bés yu néew la bés yu nu lim la waaw ay bés yu néew la ayyaamam maadudaat parce que ay bés buñ ko mënee compter rek mooy bareetul bare feeg ñu ngi koy mën a lim rek barewul te 20 fan ak juróom-ñeent képp la su baree ba bare fanweer lay doon te li ñuy yóbbu fanweer sax day tax ñu séentu weer wi te gisuñu ko ñu door koo def fanweeri fan buur bi na nag ni am na nag ñu ma ci génne fa man kaane minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar ñu borom nee na ñi feebar ci yéen fa man kaane minkum maridan ku feebar ci yéen aw ala safarin wala mu nekk ci tukki ñooñu fa iddatun nañu jàpp idda mooy nañu lim bés yi nu amul jotu koor maanaam bés yi nga feebar wala bés yi nga nekk ci tukki nga ne juróomi fan la wala juróom benni fan la nga denc ci période boobu soo demee ba koor gi jeex mooy min ayaamin uxar nga ñëw fay bés yooyu nga xam ne jëloon nga ko ci période koor gi lu tax mënoo ko woon a woor parce que da nga nekkoon ci tukki te tukki dafa metti lu tax mënoo ko woon a jël parce que da nga nekkoon ci feebar te feebar nga juróom benni fan te feebar bi mënul woon ànd ak koor ñooñu la suñu borom wax ne fa iddatum min ayaamin uxar waa léegi nag lii lan la jotee ay nit yuy wax ne soo yaakaaree ne feebar nga rek mën ngaa dagg sa koor am na ñu doon jéema dugal wax yooyu ci xelu jullit yi naan coronavirus feebar la boo xam ni bëggul mar bëggul yenn kii yu metti yi yenn gëj a naan ndox soo ko defee ba sa put bi waw feebar bi mën na laa dugg kon nag su docteur yi joxee ndigal rek dañoo war a arrêté koor gi ren kenn bañ a woor parce que wóorul ndax boo wooree mën naa am coronavirus dalay dal ñii ñoo bëri caaxaan gis nga coronavirus xam na boppam coronavirus bu buggul xiif buggul mar ca àll ba la jëm waaye du tere nit ñi woor tappalekat yi ci bëgg a rax nag di ko wutal porox ndollu ak di ko jaaree ci ay docteur naan bu docteur yi waxee ne coronavirus boo maree mën na laa dal pas dalay dal mën na laa dal su boobaa nañ dagg koor gi loolu ay tappale la yàlla réglé na ko ba yàgg feebar bi moom na tudd coronavirus na tudd sida na tudd paludisme na tudd cardiaque na tudd cancer yoonu sharia nekkul ci feebar bi
corona la tudd wala Covid 19 la tudd nay feebar rek la wax maridan képp ku am feebar bi mën na nekk cancer lu tax ñu ciblé corona buur bi da ne ku feebar ñi nga xam ne feebaru corona dal na leen mais ñooñu lañu war a laaj est-ce que mën nañoo woor wala mënuñoo woor ñooñu fajkat am na ci cër mu natt kii feebar nii dayo feebaram fan la toll ci coono ak moom aji feebar ji ci boppam feebar bi fan la toll ak kattanam waaye ku dara jotul muy wér ñu naan la ndax mën ngaa ñàkk a woor parce que boo maree wóorul loolu ay caaxaan la suñu borom daal ku feebar la garanti nee na ki feebar mën nañ ko teggil koor gi te dañ ko koy lebal fa iddatum min ayamin uxar su koor gi jeexee mu fayaat ko kon bu kenn dugal ci sa bopp naan la coronavirus boo maree da lay dugg kon bul woor loolu ay caaxaan la loolu OMS bi ñuy coow laal wax de OMS tout bu ñoom ñëpp dajee woon daal di ne bu kenn woor ren parce que bu ngeen wooree coronavirus mën na leen a dal OMS dañ leen a war a wax ne topp leen fële ca àll ba parce que OMS du ñu ñuy déglu ci charia li may wax mesuré naa ko bu baax OMS ay noonu l'islam ñoo fa nekk OMS ña ko jiite dañuy xeex diine OMS ña ko jiite amuñu kaddu ci charia déjà waxuma sax ci charia Donald Trump président Amérique bi dong xotti na seen dignité seen daraja sànni fële ci àll ba nee na OMS du tus te moom déglootu leen ci dara te xaalis bi mu leen doon jox sax di leen financer moom dina ko dakkal kon OMS nan la mën a waxee ci sunu woor Bill Gates mi nga xam ne àddina yépp xam nañu ko liggéeyul ci àddina lu dul contre kàddu yàlla moom Bill Gates gëm na ni dañoo war a wàññi population bi pour mën a noos ci milliards yi ne ci àddina bi fu yàlla digle mbaax mu taxaw ca wet ga ne dina fa samp ak mbon 15% ci budget OMS Bill Gates moomu moo koy financé kooku war nañ koo déglu ci charia moo tax boroom xam-xam yi nañu def attention ci baat bi ñuy wax ne bu docteur waxee ak bu waxul ban docteur mooy wax docteur boo xam ne ña koy yilif di ko financé di ko defloo di ko dindaloo waxuma ay yéefar lañu mais ay wëyu ay kàccoor yoo xam ne seen yitte mooy far mooy effacé lépp luy taraasu diine ci kaw àddina ñu naan bu OMS waxee OMS bu waxee duñu leen déglu Madagascar gii barki démb dañoo découvrir benn plante boo xam ne nee nañu mën naa faj feebar bii di coronavirus mais OMS dafa lànk ne garab boobu bu ko kenn utiliser bu ko gën jël parce que wóorul ci wérgu yaram pour ngeen xam rek OMS dayo bi ñu leen jox yegguñu fa mais xam nga nan la waa Madagascar def dañ leen a teg ni tege faale wuñu leen dëgg la ñoom it dayo bi ñu waroon a jox garab gi ci àddina tax ne réew yu bare nangu wuñu ko waa Madagascar ña ngay fajoo seen garab ña ngay wér ña ngi koy naan te amuñ ca benn problème seen feebar a ngay dàqu 0 cas luy nura coronavirus amatuñu ko ña ngay commencé di ubbi seeni école ubbi seeni marché seeni transport ma ngay dox te OMS dana wóorul kon ñi bëgg a wax sukkandiku ci OMS bu waxee ne ñoom jullit yi wóorul ñu woor jullit bu leen faale danga ko layoog sunu borom yàlla leeral na mbir mi dani fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxara waxul bu ngeen di waaj a feebar waxul bu ngeen yaakaaree ne da ngeen di feebar waxul loolu de ku feebar dal ci yéen daal teggil nañ ko coonob koor ba mu tane mu dellu si waat mu fay koor gi ànd ak loolu yëpp wa an tasuumu xayrun lakum su ngeen di tukki may nañ la nga dagg sa koor ci tukki waaye soo wooree moo gën kon loolu daf lay won woor ni mu amee solo waaye itam ñu delloo si waat jullit yi nañu gën a vigilant ci àddina bi ñu toll ñu fiir ci suñ diine xam ne dafa am ay kàccoor ay saay-saay yu siiñ fang diine l'islam bëgg a sukkandiku ci ay feebar yu ñàkk fayda bëgg a yàq diine ji complètement loolu benn jullit waru ko nangu lu bare ci lu ñuy wax ci xibaar yi ay tappale la lu ci bare wérul te boo ko toppee ba ci biir xam ne dara wéru ci li nu gëm mooy suumu tasixu yonent moo ko wax dëgg la nu baal ñu même bu fekkee am nañu wax ne xadis bi war nañ ko seetaan wérul dama ni loolu
même bu doon suumu tasixu du xadis d'accord amul problème même bu doon ne xadis ba wérul daif naag doyadi naag yu ci mën a xew amul benn problème mais ñun dund nañu suumu tasixu nekk nañ ci jafe-jafe wér gu yaram ba tàyyi yàlla def koor gi dugg ñu woor ko ne cëlëng wér kéng kon loolu wax ju rafet la wax ju xel nangu la wax la joo xam ne même bu dee silsile bi ko askani ci yonent buñ ko xooloon mu am tuuti jafe-jafe it réalité la moom dund nañu ko kon mbokk yi nañu woor ku fekkee woor wi weeral wooral wooru xéewal la weeru naataange la weeru tuub la weeru barke la te woor day bu ko yàlla wàccewul woon sax àddina war nañoo reeñoo dajaloo wàcce koor ngir defar yaram yi koor day defar yaram koor day maye wérgu yaram koor dafay régulier mboolem jafe-jafe yi nekk ci wérgu yaramu doomu aadama plus ni muy defaree sa ruux plus ni muy defaree sa xol plus ni muy indee yërmande ci nit ñi plus ni muy boolee jullit yi plus bëggante bi yërëmante bi solidarité bi ñii di maye suukar ñii di maye tàndarma ñii di maye mburu ñii di joxe ndogu voilà mais loolu bu dul weeru koor doo ko gis nit ñi xiirtalu jëm ci jàkka yi góorgóorlu ci jaamu yàlla naafile yi loolu moo lay wan ne koor dafa am ay bagage am yu mu àndaale yoo xam ne jaam bu ci jàpp di nga yegg ci yàlla su ko defee mbokk yi lii lenn la woon luñ bëggoon a tënk ci ñu waajalee ko koor ñaan yàlla ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim waaye ñu génn koog alhamdulillahi rabbil alamin